te combat derby ngi noonu diggante Ady Thiomby moo yor ngemb bu ñuul ak Mbaye Diouf Mbine Marie moo yor ngemb bu xonq dañoo tolloo taay nag moom ndeysaan kon ni ka Njaay combat bi ñoom ñaar dañoo tolloo taay dañoo tolloo hauteur aussi Jom nag moom moo feeñaa mekke nag ka Njaay cey bi combat waa combat ne waa ngee yow ñoom ñaar dañoo xamante bu baax a baax dañoo tolloo taay dañoo nuroo sax physionomie Mbaye jël na ko Ady Thiomby bañ na arbitre dox na ne avertissement ñoom ñaar nee na leen bëre woo leen waaye arbitre ñu ngi bëre yow yaa yàqamte rek arbitre waaye ñu ngi bëre waaye léegi bëre arbitre combat ne waage yow kam bodir tole to de tout combat bu jom Mbaye Diouf war na ko dombo Mbaye Diouf daan na mo Ady Thiomby kon ni Mbaye Diouf daan na Ady Thiomby Sousou de Djilass, l'apparition du Sousou de Djilass. Général Malick doomu ndeyu Ngeesi na ngi noonu Khadim Diop hey
gaaw dañuy ñibbi ak xaalis bi ngelem njig ne sax hey ngelem ne jilas ba utal ko de mut kam latte hey jak ata ngelem dan furna ye xene ñu gën koo xam Djilo Susu de Djilas xani jijak ko ñu doomu day ngesi waaw ren di ba mu takk saati jeng jom jangan amu sobula Thank you.